asalaamaaleykum mbokki déglukat yi ñu ngi leen di nuyu ci turu yàlla borom jàmm ji bëgg ñépp dégg te nangu yoonu njub bi mu tëral ngir am jàmm ju wér ak moom ba faaw. am nañu mbégte ci leenu mën a dellu si tey ngir dégtal leen seen émission yoonu njub. ci émission bi weesu déggoon nanu ni yonent yàlla Esayi binde woon lu bari ci mbirum almasi bi naroon a ñëw. juróom-ñaari téeméeri at lu jiitu juddug almasi bi yàlla soloon na ci xelum Esayi ni musalkatu bàkkaarkat yi naroon a jóge ci jataayu yàlla juddu ci janq dund gu sell te def ay kéemaan yu kenn deful. wante Esayi yëgle woon na it ni almasi bi naroon a tuure deretam ngir fay bàkkaar mel ni xar mu ñuy rendi ji te bu saraxam mate dina noot dee dekki ca bàmmeel ba indi dund gudul jeex ci képp ku ko gëm. tey jii nag danu fas yéene jëm kanam ci nettali yonent yi ba gis beneen yonent bu tedd bu doon dund daanaka téeméeri at gannaaw Esayi. yonent boobu moo di Jérémi. ni nu ko gise woon ba noppi xeetu Israël nekkatul woon wenn xeet rekk. ñaari xeet la mujjoon na doon di Israël ak Yuda. te fi nu tollu léegi ci mbind yonent yi war ngeen xam ne nguuru Israël ga nekkoon ca bëj gànnaaru réew ma tas na. yàlla tàbbal na waa Israël ci seeni loxoy noon ndaxte gëmuñu woon waxi yonent yi ba tuub seeni bàkkaar. kon ci xeeti yawut yi Yuda rekk a ci desoon. Yuda mooy xeet wi nekk ci bët saalum te péeyam moo doon Yerusalem fa kër yàlla ga Suleymaan tabax nekkoon. yonent yàlla Yeremi nag yawut la woon bu juddoo ci dëkk bu ndaw boo xam ne digganteem ak Yerusalem mat na 5 kilomètre. baayu Yeremi sëriñ la woon ca kër yàlla ga nekkoon ca Yerusalem. ci jamono jooju lu ëpp ci yawut yi dëkkoon Yerusalem fonk nañu seen sarti diine waaye faalewuñu kàddug yàlla aji sax ji. wante Yeremi moom nit ku fonkoon kàddug yàlla la te déggal ko te mu ngi doon séentu jamono ji yàlla wara wàcce almasi bi ci àddina. léegi nag nanu dugg ci téereb Yeremi ba gis ni ko yàlla woowe mu nekk yonentam. ci saar 1 Yeremi bind na ne kàddug aji sax ji wàcc ci man naan laata ma lay muul ci sa biiru ndey xam naa la ber la laata ngay juddu fal la yonent ci xeet yi. noonu ma tontu cey borom bi aji sax ji man de duma waxkat ndax xale la waaye aji sax ji ne ma bul ne xale la ndaxte dinga dem ci ñépp ñi ma lay yebal wax leen lépp li ma la digal. bu leen ragal ndax maa ngi ànd ak yow di la xettali lii la aji sax ji wax. gannaaw loolu aji sax ji tàllal loxoom laal sama gémmiñ ne ma def naa sama kàddu ci sa gémmiñ déglul fal naa la tey ci xeet yi ak ci nguur yi ngir ngay buddi ak a jellar bi ngay toj ak a tas ngay tabax ak a jëmbat. noonu la yàlla woowe Yeremi mu nekk yonentam. yàlla fal na ko ngir mu dem ci ay mbokki yawutam xamal leen ni leen yàlla façon yéene àtte suñu tuubul seeni bàkkaar te waññiku ci yàlla aji sax ji ak kàddoom gu sell gi. ci lu wér sasu Yeremi sasu diis te jafe la woon ndaxte yawut yi bëgguñu kenn wax leen ne seeni jëfi diine neexul yàlla. wante diirub 20 at ak ñett yonent yàlla Yeremi doon na waare ci Yerusalem ak réewum Yuda naan nangeen xam bu wóor ne su ngeen tuubul seeni bàkkaar ba déggal kàddug aji sax ci yàlla dina bàyyi kaaraangeek xeetu Babilon ñëw dugg ci Yerusalem toj dëkk bi te lakk ko moom ak kër yàlla gi te dinañu leen yóbbu ci réew mu sore ngeen nekk seeni jaam. moom la Yeremi yëgaloon yawut yi dëkk Yuda. nanu jukki tuuti ci wax ji Yeremi artoo woon ay mbokki yawutam. nu ngi jàng ci téereb Yeremi saar 2. mbind mi nee na lii mooy kàddu gi aji sax ji wàcce ci Yeremi naan taxawal ca buntu kër aji sax ji
te sàbbal leen kàddu gi. yéen ñépp waa Yuda, yéen ñi jaar ci bunt yi ngir màggal aji sax ji, déglu leen kàdduk aji sax ji. aji sax ji mën lépp di yàllay Israël nee na, jubal leen seeni yoon tey rafetal seeni jëf, kon ma bàyyi leen ci béréb bii. bu leen def seen yaakaar ci waxi neen naan, fii mooy kër aji sax ji, fii mooy kër aji sax ji. yàlla dunu àtte mukk, ndaxte fii mooy kër aji sax ji. waaye su ngeen déggoo ci jubal seeni yoon tey rafetal seeni jëf, di àtte dëgg diggante nit ak moroomam, te bañ a noot doxandéem, jirim, jigéen ji jëkkëram faatu, su ngeen tuurul deretu ku tooñul, mbaate màggal yeneeni yàlla, bay lor seeni bopp, noonu dinaa leen bàyyi ci béréb bi, ci réew mi ma jox seeni maam, ngeen dëkk fi sët ba ciy sëtaat. waaye yéen a ngi def seen yaakaar ci waxi neen yi dul jariñ dara. lan nag? ngeen bëgg sàcc, boom, njaaloo, lekk, ngiiñ, topp yeneeni yàlla yi ngeen mësula xam, ba noppi ngeen ñëw fi sama kanam ci kër gi ëmb sama tur naan mucc nanu, daldi xuusati ci seeni ñaawteef. noonu la Yeremi doon yedde yawut yi doon mbubboo xam-xamu yàlla te seeni jëf dëppoowul ak li ñuy woote. noonu ci saar 12 Yeremi teg ci ne, aji sax ji nee na, ku wóolu doom aadama yaa torox, ki wekku ci nit kese te xolam sore aji sax ji, ndaxte xolu nit dafa njublaŋ ci kaw lépp te bon ba raw xel. ku ko mën a xam? man aji sax ji maay natt xol, di seetlu xel, ngir delloo ku nekk jikkoom fay ko li jëfam meññ. noonu la Yeremi artoo woon waa Yuda, di leen dénkaat ne, su ngeen tuubul seeni bàkkaar te waññu ko ci yàlla, kaaraangeeg Babilon dinañu tas dëkku Yerusalem ak kër yàlla gii, te yéen dingeen nekk seeni jaam. yéen ñiy déglu, lu ngeen xalaat ci loolu? ndax waa Yuda fonkoon nañu kàddu gi leen aji sax ji wax jaarale ko ci gémmiñu Yeremi? lu ëpp ci ñoom fonkuñu ko woon. sëriñ si sax gëmuñu woon waxi Yeremi yooyu, ndaxte bi sëriñ si déggee li mu waxoon, dañu ko daldi jàpp dóor ko ay yar, jëng ay tànkam bésub lëmm. sëriñ si mëñu woon a gëm ne yàlla dina bàyyi seeni noon di waa Babilon ñu dugg ci Yerusalem, yàq dëkk bi ak kër yàlla gi Suleymaan tabaxoon. ci seen xalaat loolu mënul woon a am mukk, moo taxoon ñu mere Yeremi ci li mu yëgle woon te bind ko ci mbirum yàquk Yerusalem. war ngeen xam it ne du mbooloo ma ak sëriñ sa rekk ñoo bañoon a nangu waxi yonent yàlla Yeremi, waaye buuru Yuda it dafa ko bañoon. ndaxte bi buur bi jàngee téere bi Yeremi bindoon, dafa daldi mer lool, dagg téereb Yeremi ak paaka, sànni ko ci taal ba ca ëtt ba téere bépp lakk. noonu la buuru Yuda jëfe woon, tuubul woon ay bàkkaaram te nanguwul woon kàdduk aji sax ji. waaw, buur bi dafa lakkoon téereb Yeremi, waaye mënul woon a fanq dogalu yàlla. noonu yàlla dafa xiiraat Yeremi mu bindaat kàddoom yépp ci beneen téere. su ngeen gëstoo ci téereb Yeremi, di ngeen gis ni buuru Yuda ak sëriñ si ak waa réew ma fitnaale Yeremi lool ba tëj ko ay yooni yoon. amoon na benn yoon sax ñu dugal Yeremi ci kàmb gu xóot du ko am ban bu tooy, waaye yàlla xettalise ko, yónnee ko benn waa Afrique mu génnee ko kàmb ga. leneen li ngeen war a xam mooy, li ñu ëpp ci yawut yi bañoon a déglu waxi yonent yàlla Yeremi taxul woon ñu bañ a déglu kenn. am na ñu doon déglu, tànnoon nañu déglu yonent yu dul dëgg ya. waaw, mbind mi day nettali ne ci jamono jooju dafa amoon nit ñoo xam ne dañu doon teg seen bopp ay yonenti yàlla, waaye ci lu wóor ay naafeq rekk lañu woon, di ay yonent yu dul dëgg, ndaxte seen kàddu jógewul woon ci yàlla. naka noonu bi Yeremi di waare, àtteb yàlla bi naroon a dal ci kaw Yerusalem
yonent yu dul dëgg yooyu ñoom ñu ngi doon wax waa Yuda ne déedéet musiba yi Yeremi di yëgle du am. Babilon mënul tas Yerusalem, kenn mënul toj kër yàlla gi, du ngeen gis musiba, jàmm rekk ngeen di am. waaye Yeremi waxoon na yawut yépp naan ci làmmiñu aji sax ji, bu leen déglu waxi yonent yi yëgle ni nar xewi, dañu leen di dugal ci mbiri neen. peeñu yi ñu leen di nettali ci seen xol rekk la jóge, waaye jógewuñu ci aji sax ji. yónniwuma yonent yooyu te daw nañu, waxuma ak ñoom te yëgle nañu li nar a xewi. suñu teewe woon sama jetaay kon dinañu dégtal samay kàddu sama mbooloo te wàññi leen ci yoon wu bon wi ñu topp. noonu la Yeremi arto woon yawut yi ngir ñu moytu waxi ñiy waare lu dul dëgg. waaye ndeysaan lu ëpp ci waa Yuda faale wuñu artub yonent yàlla Yeremi, wante ñu jàpp ci waxi yonent yu dul dëgg yi. waaye ca mujj ga buur bi ak sëriñ si ak mbooloo ma ak yonent yu dul dëgg yi xamoon nañu kan moo yoroon kàddug yàlla giy dëgg. ndaxte ca mujj ga yàlla amaloon na lépp li Yeremi yëgle woon mu jëm ci yàquk Yerusalem. déglu leen li mbind mi wax mu ne, ca juróom ñeenteelu atu nguuru Sedekiyas buuru réewu Yuda, Nebukadneser buuru Babilon ñëw ak kaaraangeem gépp songu Yerusalem. mu tonal dëkk ba, tabax ay tata ci li ko wër, gaw dëkk ba. te ca juróom ñeenteelu fanu weer wa xiif ba tar lool ci biir dëkk ba, ba mburu amul ngir waa réew ma. booba nag ñu sam miiri dëkk bi ba yett ci bunt. noonu xarekat yi jàpp buuru Yuda indi ko fa kanam buuru Babilon, mu tëral àtte ci moom. naka noonu ñu rendi doomi buuru Yuda fa kanamam, ba noppi luqi ay bëtam, yeew ko ak jéngi xànjar yóbbu ko Babilon. noonu Nebukadnesar buuru Babilon ak ay xarekatam lakk kër aji sax ji ak kër buur ak kër Yerusalem yépp, maanaam kër yi fa am solo yépp, te daaneel miir yi wër Yerusalem. Nebusaradan kilifak wattukat yi jàpp jaam mbooloo ma des ca dëkk ba, ñoom ak ñi jébbaloon seen bopp buuru Babilon ak la des ca waa réew ma. waaye nag kilifak wattukat ya bàyyi fa ñenn ca néew doole yi ñuy liggéey tooli reseñ yi ak di bay. noonu ñu yóbbu waa Yuda ñu nekk jaam fu sore réew ma. kon gis nanu ni yàlla amale woon lépp li mu waxoon jaarale ko ci gémmiñu Yeremi yonentam. léegi yawut yépp xamoon nañu bu wóor ne waxu yonent yàlla Yeremi moo doon kàddug dëgg gi. wante seen xam-xam boobu du leen jëriñ lu bare, ndaxte léegi ay jaam lañu woon ci loxoy xarekati Babilon. nan lanu mën a jeexale sunu njàngum tey mi nag? xanaa nii, ci bésub àtte ba doomi aadama yépp dinañu mujj xam lan mooy dëgg gi ak lan mooy fen. waaye li yàlla bëgg mooy nga ràññee luy dëgg gi ak lu dul dëgg gi léegi. ndaxte ca bésu penc ba xam dëgg gi nga xeeboon ci sa dund ci kaw suuf du la jëriñ dara. bu boobaa réccu dina fekk jëf wees, ndaxte fekk na nga sànku ci sa biir bàkkaar. loolu moo tax kàddug yàlla wax ne tey jii la jamono ju jekk ji, tey la bésu mucc gi. samay soppe, bu leen gëm xel mu nekk, waaye nattu leen xel yi ba xam ndax ci yàlla lañu jóge wala déet, ndaxte naafeq yu bari yu mbubboo turu yonent jóg nañu tasaaroo ci àddina si. amen. kon nag mbokki déglukat yi, fii lañu war a yem tey. ci njàng mi di ñëw, ndegam neex na yàlla, dinanu gis li xewoon ak yawut ya ñu yóbbu woon Babilon. su fekkee ne am ngeen lu ngeen di laaj ci li nu jàng tey, ngeen bindunu ci yoonu njub boîte postale 370 Saint-Louis. yoonu njub BP 370 Saint-Louis. yàlla na leen yàlla barkeel te ngeen xalaat bu baax ci li yonent yàlla Yeremi bind bi mu naan, yàlla aji sax ji nee na, di ngeen ma wut te gis ma bu ci seen xol bépp àndee.